nee na ñaan gi la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngoon bi ko jinne yi bëggee faat kon di nga ko mën a jàng yow ngir mucc ci rab yeeg yu ñu demee yëpp. salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. kon ñaan gi ñu indi nee nañ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog bis guddi ci makkatul mukarrama amul rek lu dul fu ne jinne fàq fa jinne yëpp dajaloo ngir bëgg koo faat moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaaxle lool waaye jékki-jékki rek dégg ci asamaan si mel daam luy xotti asamaan si naan ko yow Muhammad waxal mu naan lan laay wax ba ñetteelu yoon ba fekk boobu Jibril mooy wax ak moom di ko jox ñaan gi may bëgg a wax mu ne ko a'udhu bi kalimatillahi tammati allati laa yujaawizuhunna barru wala fajirun min sharri ma xalaqa wa shara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu min as-samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fi l-ardi wa min sharri ma yaxruju minha wa min sharri fitani l-layli wan-nahaar wa min sharri kulli taariqin illa taariqan yatruqu bi xayri ya rahman. nee nañ bu ko nit ki defee ci kàttanu yàlla mi dara tawut borom bi subhaanahu wa taala dina am mucc ci lépp luy rab wala jinne ndax yonante bi ba mu jàngee ñaan gi ba mu jeex jinne yu ko waroon bëgg koo faagaagal yépp nee nañ dañoo seey takk ba jeex takk. kon yow mi rab sonal wala xeetu jinne yu mën a doon wala sax sa doom rawatina école yi di tijji nga xam ne dañuy dem ci école yi di daanoo ko def yëpp mën nay jàng ñaan gi guddi soo ko teewloo rek di nga ko mën wala nga jox ab dongo mu teewlu ko déglu bindal la ko ci kàttanu yàlla borom bi subhanahu wa taala